yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. Cheikh ñoo ngi fi nga xamante ne mooy ci place bi ñëw ànd ak mbër mi di Caatu Yoof gars yi nga xamante ne ñooy pêcheurs yi nag ñoom ñoo ko tuddee li nga xamante ne mooy gaal gi ngay seen macha allah yaakaar naa ni ci réew mi ñu nekk nii ku deful li nga xamante ne mooy li la war am na yoo xam ne doo ko am wala nga def li nga xamante ne mooy fulla ak fayda wala nga jëmbat ko yaakaar naa ne kenn du la tuddee dañ ko tuddee li nga xamante ne mooy gaal gi macha allah gaal gaa ngi nii nag gaal gu rëy la gaal gu mag a mag macha allah dañuy def lu dul dem jëli mbër mi laaj ko nan la gisee li nga xamante ne mooy gaal gi. mbër a ngi nii taxaw mbër ziar naa la. mbër ñoo ngi fi nga xamante ne mooy ci place bi. waaw ay sama gars yi sama mafia bi. macha allah sama mag yeeg sama rakk yeeg samay supporters yi yéen. dëgg la gis nañ gaal gi. dañ la ko tuddee mu nekk lu am solo. waaw nekk lu am solo. bi du première fois quoi xam nga Assane tuddee dama gaa Assane Samb sama copain bi xam nga ah Ousmane Thiaw. ok les grands mbaaw ba léegi moom tuddee gaal gi. lan lay def ci yow. waaw nice rek moo tax la yoon jàmm moo ëpp importance rek. nekkin bi moo rafet rek moo tax ñu am loolu di ma ko delloo njukkal. mu nekk lu rëy. waaw nekk na lu rëy dëgg yàlla parce que fii ñu fi ne bëri na mais man la si taamu tuddee ma ko. de fait que gars yi di def gestes yu naaj yi xam nga di la taxaw di la dimbale ci yenn affaires yi yooyu lan la lay def. waaw damay motiver rek ma gën a nekk jàmbaar gën a reyante rek. parce que jàmbaar rek la ñuy tuddee dara. mais ku yaafus kenn du la tuddee dara. waaw. mais ànd nga ci gaal. waaw mooy sama métier ci laa daan liggéey. waaw. mun nga dawal gaal ni mën naa dem fu ne laa dem si gaal. waaw. kon tey jii bu la ko joxoon nii di nga ko dugal ci biir rek. waaw loolu problème si laa juddoo quoi. sama gaal léegi yàq géej gi. géej laa xam. yàlla moom mën na too làmb rek. dëgg la waaw. kon daal gaal bu demoon ba pare nii mën nga jàpp bis ñu dugg ci ànd ak yow waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy ndox meeg yooyu. loolu problème. waaye. nappaale dafa lépp kay. loolu problème. acca ñu dugg ci gaay yi xës ñu waxtaan ak gaay yi. ñenn ñi. waaw ñoo lay delloo ziar. waaw ñu leen di sant di leen gërëm yéen ñi def seen déplacement ñëw ba Yoff di seet si champion bi nga xamante ne mooy Caatu Yoff ndax Caatu Yoff dafa doon mbëru gox. dafa doon mbëru gox doon mbër ma nga xamante ne tey jii nii fii si Yoff dañ naa mooy Malick Niang mu mag. ndax moom moo fi nekk comme champion bi ku si topp rek da nga si war a toppaat. te dëkk bi yëpp def benn mobilisation ba nga xamante ni pour moom la. kon nañ leen ko ñaanal jàmmam moo am jàmm na leen ko ñaanal tamit ak tawfiix ba nga xamante ni li nga xamante ni moo nekk si kanamam mu yóotu ko jot ko si jàmm ak salaam. mais Yoff gi yëpp du mën a sax Yoff dama naa fukki penc yeex ñaar ndax ñun ay lébu lañ. moo tax ñun aw la ñuy wax man maay mbaaw numéro 10. te man maa ngi si ginnaawam lu nekk nag defal nañ ko fii Yoff. lu waral numéro 10. waaw lu waral numéro 10 maanaam dama nekk ak samay morom ku si nekk yor ay gaal. mais lépp lu ñuy liggéey lu nekk. dañ ma siy dégg. léegi nag loolu tax waa Yoff jox décoré ma dama léegi yow yaay numéro 10 wu koñ bi. loolu tamit ma nangu ko lool ngir lan sama fulla sama fayda ak sama jom ak sama nangoo liggéey. waaw kon kooku tamit maanaam ak sant yàlla la bu baax a baax a baax a baax a baax. lan moo waral ngeen tuddee ko gaal gi. waaw gaal gi boo gisee mu tuddee ko gaal gi. maanaam Caatu Yoff maanaam daka yeeyoo lool. xam nga li tax daka yeeyoo lool mooy maanaam Yoff ba Yoff daj moo fi nekk comme mbër mu mag te dëkk bi yëpp a ànd ak moom. te lu nekk defal nañ ko fi Yoff fii lu nekk man mbaaw maa ko waxati lu nekk defal nañ ko Yoff mais kenn mësu ko tuddee gaal. tey ma liggéey sama gaal gu bees tax am yéene ba nga xamante ne ni tey jii tuddee ma ko ma demb tuddee ma ko ma paate dama ko tuddee champion bi ñu naa Caatu Yoff dëkk fii Yoff moo waral ma tuddee ko sama gaal gii. asi xol bu sedd guy. waaw. macha allah ñoo ngi lay kontaane bu baax. waaw ñun tamit ñoo gën a kontaan yéen ñi tamit yéen ñi def déplacement ñëw ba Yoff di seet sa champion bu toll nii. kon ñun tamit dañ leen di sant di leen gërëm. waaw mais seen liggéey tamit dañ leen di ñaanal seen liggéey bi lépp loo leen si yóotu lu ne yàlla na ngeen si am ndam. lépp la nga xamante ni da ngeen si ragal tamit yàlla boo leen ko gis man noonu laay géemee boo déggee ñu naa mbaaw
wala numéro 10 dafa am nu may géeme man maay génne man maay géem maay dégg maay génne waalo amul ndox ndax man philosophe la ba nga xamante ne tey maanaam dëkk bi yëpp a may wër waaw man maay mbaaw dëkk bi yëpp a may wër waaw moo tax man nag tamit saa su nekk damay am kontaan te am fierté si nga xamante ni mooy champion bi nga xamante ni moo nekk suñu koñ te ñëpp ànd ak moom ñëpp ñoo ànd ak moom waaw jaajëf waay waaw ñu lay doole ziar bu baax naka fi waaw sant bu baax kay alhamdulilah tey ñu seet si mbër mi muy Thiatou Yoff waaw Thiatou Yoff moom daanaka boo ko waxee rek wax nga Yoff parce que daanaka fi may place am muy Thiatou Yoff mooy suñu rakk ju baax tamit aussi tamit ku ñu déggal parce que Thiatou deful Yoff loo xam ne dañ koy xeebee sigil na Yoff sargal nañu ñu koy ñaanal rek muy réussite mooy comme morom yi nga xam te ne moo nekk si làmb ñu ñëw jël ko ku mel ne ay magam ñu ñëw jàppale ko parce que Thiatou Yoff comme moom nu mu koy waxee moom bu jógee rek réew mooy jóg te kenn mën wax Cap-Vert bàyyi Yoff parce que doomu Cap-Vert la doomu Yoff la aussi tamit bëgg nañ autorité yi tamit jàppale ko si carrière am parce que toll na foofu parce que macha allah boo xoolee dimension ni mu fi def si làmb rek bëri na ñi nga xamante ne ñuy bëree grand combat di bëri roi des arènes ni mu def si carrière rek defuñu ko macha allah kon na gars yi ñëw génn jàppale ñu jàppale Thiatou Yoff parce que jot na ko am bëri ñi si kaw fu mu toll nii parce que moom wax na ko nee na du laaj kenn mais Sa Thiès na ñëw ñu bëri Sa Thiès waaw mën ngeen si Sa Thiès dara billaahi mën nañ si moom dara Balla Gaye dama xam ne buñ ko laajoon sax duñu may sens mais Sa Thiès nañu may sens ak ñu mel ni moom waaw am na solo maa lay ziar ñu ngi la siyaar bu baax sànq bi ñu ngi lay nuyu bu baax de siyaar waay tey ñu seet si mbër mi loo ñu mën a wax si mbër mi li ma wax si moom bari na parce que moom bu doon ab kaamil moom ñu ni jàng nañu si moom xar seme wala yaasin bi waaw mu nekk suñu rakk yu yaru wax dëgg yàlla jox nu cër quoi waaw bu ñu rombee jox nu loxo et puis kaf ak ñu réew ñu nekk na waxta du mer waaw kon lu nga def fii rek moom mér doona quoi di xam ne ñu ngi si ginnaawam quoi moom bu yëgee ak bu yëgul ñu ngi def si moom loolu ak loolu ñu bëgg nag ñu am combat boo xam ne dañ ko soxla waaw dañ bëgg gars yi si kaw gëstu na. yan gars yi. non comme ay Sa Thiès comme ni ko sama copain wax rek lay say ay Sa Thiès yooyu noonu ñu def bëri ak ñoom ay ñoom boo ñaa yëpp combat la parce que ñun nekkul fi bëri si booy ndaw yi talax jàpp booy tërër rek nekkul si mag ñi leen bëgg a jël parce que ñu doon gis moom chaque instant buy wax rek day wax si kaw teg bëtam fu sore si ay ñoom Balla Gaye ñooy teg bëtam ñun foo teg suñu bët pour daan booy ñoom Sa Thiès noonu dem si Balla Gaye wala Modou Lo roi des arènes parce que jot na ko waaw jërëjëf waay sant ayca mbokkee xarit yi Khalil mu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér le également tamit di nuyu yi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté waaye di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Yoff seet si un grand champion seet si ndaanaan seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam muy Thiatou Yoff mu nekkoon ci kalaaf bi instant yi gars yi ñoo ngi toll ci li nga xamante ne mooy final def na ci ay preuve macha allah di ko ñaanal plan de carrière bu réussite waaye mbokk yi tey moom lañ seet ci fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité mu koy baax mu nuyoo génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Thiat maa ngi lay ziar. maa lay fay waaw gannaaw bi ñu sant yàlla julli si yoon bi xam nga sant suñu ñaari waajur xam nga sant sama famille yëpp famille yi nekk Yoff Ndar xam nga Wakaam xam nga Ngor Travo xam nga Kees bàyyi ñu fenn maa ngi nuyu sama famille yëpp di nuyu ñëpp. Thiat si loo nekk. waaw maa ngi nii rek di sant yàlla rek ne sama bopp ne sama biir mbokk. mel na nga am combat de macha allah. aw ma dara la. guddi ngoon day jël mu wàcc sama booy football. entraînement. waaw bërintu foofu. sànq loolu laa fi nekkee quoi. boo amulee combat séance d' entraînement yi naka lay demee. non boo amulee combat benn séance laay def. waaw. benn séance quoi. benn séance laay def. ok macha allah mais ñu gis nga nekkoon ci li nga xamante ne mooy kalaaf bu amoon solo ñëpp joxoon la li nga xamante ne mooy favori mais gis nañ kalaaf ba la fa am gis nañ nga am li nga xamante ne mooy 6 points macha allah ki nga xamante ne mooy Thiatou Yarakh moo la daan boobu kalaaf nan nga ko dundee ak préparation bi ak coow lu ci nekkoon ak yooyu. waaw dañ di sant yàlla rek comme dugg nañ si bisimilah rahmaani rahiim génn si alhamdulilah rabbil alamin xam nga dañu sant yàlla rek parce que duggoon nañ si loo xamante ne mooy confiance jël tournoi bi yëpp. mais malheureusement yàlla def ñu jël 2. xam nga da ngay sant yàlla bu baax xam. gars yi jàppoon na ni maay final. tey mu ngi nii finalu ma. waaw maa ngi taxee position 2. waaw. ngay bëreeg gars yi jël favori jox la ko yooyu mentalement lan la defoon.
non man moom góobu favori quoi parce que góor ak moroomam sa réewul. fii koo fi may tànk mu daal la. man kon góobu favori quoi. bi mu la jël see waxtaan nañ ci li nga xamante ne mooy làmb bi nga xamante moo war a ndox sa diggante ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax nga ne ma dama koo xam bu baax a baax moom laa gën a mën ci li nga xamante ne mooy kalaaf bi loolu fan nga ko tegoon ak wax jooju. waaw xam nga tey li ma waxoon si làmb ji. loolu mooy bëreem. te ba léegi si la ma daanee. kon yàlla moo def loolu. mais xam naa bu baax ni mu waroon bëre xam nga. entraîné naa si xam nga liggéey naa si. ñi ko mën ëpp ko doole. dañ may àgg foofu du ma daan. muy dóor plaqué te duñ ma si daan. mais moom yàlla dafa def mu dóor loolu mu tombé. mu daan ma si. defet boobu lan la jàngal sa carrière. non métti na trop dëgg yàlla métti na trop. mais lépp da nga koy boole xam nga daan na neex. kon bis bu nu méttee lu métti jëlal li neex nga tekk si lu métti li. doo laay dundee quoi. guddi googu. oui métti na ma métti na trop dëgg yàlla bu gars yi ñëwee dama leen laaxul sax du ma génn. après nga war a jëlaat ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye war a bëre ak moom ñëwul stade mais bi ngay waajal ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye est-ce que amoon nga confiance bi nga xamante ni comme ni nga doon préparé yeneen combat yi. non yow amoon naa confiance jàpp ak daan nga waaw ma jógee si débét te si ñaari fan dem Mboro suma famille ne Mboro foofu muy xam nga di leen nuyu baax nuyu Tane Fassane Mbodj bu baax a baax sama yaay jooju ak Père Madou Ndiaye ak sama jabar ne foofu yëpp ñoom aram xam nga awa Fan Ndiaye xam nga ñëpp maa ngi nuyu ñëpp ak jabaru Papa Ndiaye maa ngi nuyu bu baax di nuyu Ablaye Ndiaye bu baax a baax. ok am na solo mais dañuy woy ba tey li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu toll ci li nga xamante mooy période finale mu war a nekk le 28 incha allah fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni mooy Doudou Sané coow li bëri woon na ndax dina bëri wala du bëri finalement Caatu Yaraax pare na pour bëri li nga xamante ne mooy le 28. waaw ne pare na pour bëre mais moom nag loolu la waroon njëkkee nag. xam nga tey loo xamante ne boo ko lekkee dee boo ko lekkul dee. teel nga lekk rek. waaw. boo nekkoon ci position. non mu nekkoon ci position heure maa ngi wàcc sama combat mu ngi def riir si dëkk bi parce que damay bëre. waaw. est-ce que newul tamit loolu la waxaale woon ak ñi nga xamante ne mooy ñi ngànk kii beeg yooyu. man boog li ma waxaale mooy damay bëre final. loolu laa waxaale xam nga nag moom quoi. waaw. foo toll ci li nga xamante ne mooy wàccaay ak yooyu. waaw maa ngi nii rek nekk sama biir mbokk. sama biir famille xam nga. nekk sama bopp. waaw. mu am ay combat yi nga xamante ni jàll na fi ku si mel ni Sokop Balde Zambala bëri na fi daan nan nga leen gisee. waaw ñu ngi prouvé. lamb loolu la rek. xam nga Zambala ko jot na bëri. yàlla def mu ñëw bëri daan. Sokop mu ngi si dynamique bu baax. nga am fu nga jaar ak Zambala. tey ku la indil avance am di nga ko laal. waaw Zambala mbër la. Zambala mbër la saa mi ngi prouvé. lamb dañuy boole si kàttanu suñu borom. incha allah. li fi nekkoon ba tey moo fi nekk. bër la daal te ñun tëlee ñu bëre. ñun bërikat ñuy bëree bërikat moo ñu arrangé ñu bëri ñoo xamante ne mënuñu bëre. waaw. Sokop Balde. waaw moom ba tey moom kenn mënu kaa bañ si làmb jamono ñu toll nii. waaw parce que mu ngi si yoonam mu ngi prouvé. waaw. moom dafa avance am bu ñëwoon tey maa doo ko kii. non bu ñëwoon du ma ko rejeté wax dëgg yàlla. waaw. non doo ko rejeté. parce que bu ñëwoon du ma laaj samay staff bu ma nekk laajee du ma ko jël. waaw parce que moom mu ngi si yoon. si ñaari victoire yu baax la jógee. mu daan Bébé Saloum daan Albouri. kon kooku mënu ma kaa bañ ci làmb. jàpp nga ni kon daal Sokop yéen ñaar làmb boole na leen. non man làmb boole na ma xam moom. mais bu ma dégloo samay staff du ma bëree moom. boo dégloo sa staff. waaw du ma bëree moom. waaw. am na solo mais fan yi nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb. waaw làmb. na gaa yi gën a vigilant rek parce que buñ sàggoonul si yàqu la jëmee. parce que saa yi clan yi bëri na trop. xam nga yu mel ni day indi ay noonoo rek. xam nga ni ñuy jaayante doole si muy promoteur yooyu noonu day indi ay noonoo. nañ xoolaat bu baax ni ñuy liggéey. mu gën a sell quoi. waaw si diggante promoteur yi. waaw mu gën a sell quoi parce que saa yi làmb ji fi mu taxawee nii. day dem bay day indi ay clan quoi. si promoteur te loolu du yoon. waaw. titre roi des arènes titre ampleur nan nga ko gisee. yëpp baax na. yëpp baax na ñu làmb lu ko jëmal kanam lañ bëgg. beneen système bu ñëwaatee sax baax na. waaw. ban titre moo la ñor. yëpp ñor na ma.
boo xamante ne da nga koy yor ñu lay fay. moo ëpp importance yëpp ñor na ma yëpp. titre bi nga xamante ne da nga koy yor ñu lay fay. ñu lay fay chaque mois 1 million 700 amul fu mu xaj. waaw resel la dund 6 mois. waaw amul fu mu xaj. amul fu mu xaj de. waaw loolu neex na ñaanoon yàlla jël boobu ñaanoon yàlla jël roi bi. ok waaw. keroog Tapha Tine ak Balla Gaye jàkkaarloog fi nga xamante ne mooy arène nationale mu nekkoon lamb ju neex macha allah keroog boobu lamb nan nga ko tundee en tant que mbër en tant que amateur. waaw lamb ji ma xam Zubo de moon esat fi laa ko si laanee mais lamb ju neex dëgg yàlla. Tapha Tine joxe ba sonn. xam nga maa ngi koy masawu nag gis naa loxo bi dama geen te loolu jàmbaar moo tax mu àggale loolu. loolu beneen mbër day bàyyi. parce que léegi maa ngi loxom bi bokkutul. te dama gis dafa day laal sa xol. ñu ngi koy masawu bu baax xam nga di ko encouragé xam nga di félicité Balla Gaye xam nga. Tapha ban heure la def ci lamb ji keroog. non wax dëgg yàlla xam nga làmb ji li si laxas dafa bëri si li gars yi wax. xam nga bu fekkoon jàppuñu ko. xam nga gars yi ne dañ ko jàpp xam nga gars yi dañuy wax rek. gars yi ne dañ ko jàpp. mais bu fekkoon jàppuñu ko bu defoon 100% lay daan Balla Gaye. mais boo dégg ñu ne Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye moo tax combat bi demee nii yooyu nan nga koy gisee. Tapha Tine daal mbër la. njàmbaarte moo tax meeg si fii. bëri naa ñoo xamante ne ñoo gën a métti Balla Gaye mu daal leen. waaw. keroog retour Balla Gaye. waaw nice. man 13h la ma sama booy woo. nii stade Balla Gaye côté léegi mu fees. te moom gëj naa am victoire. waaw Balla Gaye mbëru Sénégal Balla Gaye la. moom Modou Lo ku leen tëggaat di nga am làmb ju neex. Balla Gaye Modou Lo. waaw. jàpp nga ni mën nañ ko tëggaat. si yoon mën na nga tëggaat xaalis mën na lu ne. waaw. gisoo ni booy comme sa genre gi dañoo war a yéeg ci kaw dem fekk ci gars yi moo gën gars yi di bëriwaat seen biir ay ñoom. non xam nga ñun dañoo war a yéeg def na fi lu tax ñu war a yéeg. waaw mais xam nga rek làmb ji dafa am ku ma ndeyam na bàyyi ko mu ndey xam nga. xam nga loolu moo tax mënuñoo yéeg. làmb ji xam nga yenn ménagère dañuy jàppale seen mbëri yenn journaliste yi di jàppale seen mbër ñuy yéeg. loolu moo tax làmb ñun pour ñu yéeg du yomb te ñun Yoff amuñu dara si arène bi. amuñu koo xamante ne day liggéey si arène bi ñu ñibbi si Yoff amuñu ko. ñun suñu jàmbaate moo tax ñu yegg si fii si làmb. waaw. le fait que ngeen di ngay gis gars yi di bëre seen biir te nga nekk si làmb di def say preuve te mënoo yegg ci kaw yooyu lan la lay def. waaw exemple rek da ngay xool Franc 13 victoire la am. man maam 18 victoire la am. macha allah waaw te moom mu ngi si kaw man mënuma dem si kaw. waaw. loolu lu waral loolu. da waral loolu parce que man su may bëri damay mobiliser damay indi fulaax fayda. daal Sénégal loolu lañ bëgg fulaax fayda ndax mobiliser. te maa ngi koy indi. waaw. lan la ci war a defaraat. non xam nga tey gars yi dama war a yemale yëpp waruñoo wax ni kii ñëw dëkk. kii ñëw dëkk dama koy jàppale mu yegg si kaw. yaa ma làmb loolu moo koy yàq. xamuñu ko prouvé. ñoom ku ñuy jàppale leen xam. waaw. heure bi nan nga gisee teel a siffler li nga xamante ne mooy làmb jéeg yooyu. waaw loolu baax na lu mu gën a wàcc gën a baax. parce que si la yàpp sécurité. te ñun suma genre gi ay boor rek ñoo ñu supporté. bëgg naa xam su ma bëree balaa 5 heures sax ba ñëwaat seen biir famille. waaw. am na solo mais lan lañ mën a xaar ci retour ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof ñu gis beneen Caatu Yoof bu bees tàkk boo xamante ne bu décidé lay nekk boo xamante ne gars yi dañ koy xaar. waaw si la nekk di liggéey xam nga gars yi Yoff yàkkamte nañ suñu combat trop dëgg yàlla. forum mu ñaan ana combat jël ko combat. di ko métti lu. di leen wax du si man ma sañoon chaque instant damay bëre. su ma amulee combat rek xamal ne yàlla moo ko tuddagoo wala promoteur yi sawaraguñ si. mais bëgg naa bëri ren bëgg naa bëriwaat. te su ma bëriwaatee ñëpp dinañ xam ne ñëwaat naa incha allah si kàttan suñu borom. waaw. mais gars yi dañuy gis à chaque fois dañuy gis gars yi di voyager à l'extérieur xam nga yenn bëri mais ba tey caat kenn gisugu ko la. non xam nga tey lu jot yomb. lu jot yomb ñu ngi def démarche am naa ñu siy sonn trop pour mu ñëw Europe. waaw mais yàlla tuddagul loolu. xam nga mënuñu si dara lépp loo gis àpp la. moo tax mais ñu ngi si bàyyiwuñ dara. ñu ngi lijjanti MMA ñu ngi lijjanti lépp mais yàlla moo ko sottalagul. kon MMA bi yaa ngi saxee waaw maa ngi lijjanti waaw. doo nga bëgg dugg ci MMA bi. parce que pour man moo gën làmb ji quoi. waaw. moo gën a gaaw tamit. yàlla xam ne su ma amoon combat MMA signé ñetti combat damay bàyyi làmb ji. boo amoon 3 combats. billahi damay bàyyi arène bi. mais li tax nga war a bàyyi lan la. parce que xool tey preuve yi ma fi def. waaw waruma gëj am combat. waaw. moo tax bàyyi ma dem ma gisee leneen damay xool leneen rek bàyyi làmb ji xool leneen. noppal samay famille samay dëkkandoo ngeen. le 28 mën la xaaree sax. non damay indi ay mbër damay indi Ablaye Diop ak Caatu Ngéwal. macha allah di la ñaanal ndam. waaw ak ay dara ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax. ak bu ñaaw bi ak Umar. ñi am combat ci Yoff ñu leen ñaanal
combat. am na solo maa ngi lay kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. waaw noonu la yéen sama waay ngeen Serigne maa ko waxoon boo soxla interview bul ma woo. Cheikh bul ma woo. ñëwal la nga def descente foofu mooy loolu. xam nga di santaat yàlla bu baax xam di nuyu nag suma benn grand boo xam ne dafa ma tuddee gaalam. muy numéro 10 mbaaw. xam nga bëgg naa après sax ñu dem jël ko wane waale ko si xam nga di leen sant bu baax di sonn suma waa koñ bu baax a baax xam nga di nuyu suma famille yëpp nuyu suma jabar ne fii xam nga ñu ne fii yëpp muy sama jabar xam nga ak sama jabaru grand frère yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu suma goro Yacine Kole di nuyu suma yaay suma pap xam nga di nuyu sumay magi jigéen ñi samay doom baay yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu suma mafia yi ne Europe nag maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu Modou Léwu borom Kayar maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu suma grand frère Adobert xam nga di nuyu ñëpp di nuyu Pape Diop nag xam nga borom Medina maa ngi lay nuyu bu baax Sidi borom iPhone yi Pape Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal jàmm xam nga di ko ñaanal képp di ko ñaanal sumay staff yëpp sumay boy yu may àndal yëpp muy fa sama fan si club bi xam nga suma staff musique bi xam nga bàyyi ñu kenn maa ngi nuyu ñëpp di la ñaanal jàmm xam di ko sàkku si ñoom yee. jaajëf.